ñëwal nii. ayca ñooy woon fii si Massa Zeng gis nga nu mu xumbee am ambiance macha allah ah sax bi naa def. waaye maa ngi sant bu baax a baax. si loo nekk yaa ngi si jàmm. waaw alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. naka nga gisee final suba bi. non final suba bi moom gëm naa ni moom coupe bi rek lañ soxlawuñu leneen quoi. waaw ñun daal lu ñuy ñaan joueurs yi mooy lan xam nga ñoom nañ dëggal seen bopp xam ni xam nga Égypte xam nga buñ ko sëppee dinañ ko dóor quoi xam nga te en plus naar yi tamit dañoo mën a tricher ñu bàyyi xel ci loolu. waaw bañ a ñoom ñu bañ a kii quoi nu mu tudd ñu bañ a décourager. waaw yow da ngaa gis ne dañuy dóor Égypte équipe bu aay la de. waaw mais dara Égypte 2-0 lañ koy dóor. yaa wax 2-0 lañ koy dóor. mais gis nañ ni vert jaune rouge yi muy dox. et tout nit ñaa ngi jënd sénégalais yaa ngi jënd gis nañ tamit nga def si ay carax macha allah gis ngeen carax yi nu mu rafetee aare tamit. li lay wax ne Sénégal dafa am xam-xam am xel. léegi yow suba nga ne dañuy dugal. non suba incha allah 2-0 la. parce que da nga cee am yaakaar bu leer. parce que Sadio Mané dafa war a won ni Salah du moroom moom quoi waaw na jàpp Salah bàcc ko 2-0. waaw noonu lay demee incha allah. waaw gisoon ni Sadio Mané da nga ko war a dugal après mi-temps. non Sadio day démarrer il faut mu démarrer parce que xoolal coupe bi moom moo ko war a mën a indi. franchement parler ndax gars yi dañoo namm coupe quoi franchement ñii sénégalais instant yi xoolal suba ba léegi ñun suñu bagage yi mun naa ne la vert jaune rouge boo ko defarewul sax non doo jaay vert jaune rouge moo dox quoi. dëgg la mooy fay instant yi mooy fay prix ma client yaay ñëw di non macha allah ñu ngi ñëw ñu ngi jënd si wax dëgg yàlla xam nga xale ak ndaw mag ñëpp xam nga gars yi nañ ñu jàppale quoi coupe bi ñëw xam nga. waaw li la ñuy wax ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar naka nga gisee critique yeeg yooyu paa yi wax naan ay coupe bi du ñëw genre yooyu noonu. naka nga gisee. waaw non loolu sa mënul ñàkk parce que àdduna moom critique xam nga fi ak gars yi critiqué wuñu rek xam nga dara du sotti quoi te en plus sëriñ yi tamit dañoo war a bàyyi xam nga kii di xëcc fii kii di xëcc fii lépp Sénégal la quoi ñun bu ñu amee ndam demul fenn fu dul Sénégal quoi xam nga nañ ñaan ñu booloo xool yi doon benn quoi voilà. dëgg la dafa leer. ok. ku ne xam na ne gis nga ni nga ko gisee Sénégal neex na lépp neex na ñu ñëpp benn lañ. xam nga kon boo dañuy ñaan yàlla coupe bi ñëw Sénégal moo gën ñu nekk di critiquer di naan coupe bi du ñëw fii coupe bi du ñëw faa loolu yaakaar naa ne rafetul donc ñu def noonu merci beaucoup kontaan nañ ok nii ñu def suñuy maye yu ne muut ah lépp pour préparer final suba bi waaw soxna si naa def nga nekk ak jàmm naka nga dundee final suba bi ëpp na de ah ko dundee mën nga ko wax mbaa dafa neex mbaa dafa neex daa neex ëpp neex ah naka nga final suba beeg yooyu. am nga yaakaar baax. waaw ñaan yàlla rek ndax yàlla ay joxe ndam. yéen ndam yëg nga ne coupe bi dina ñëw. waaw bañ a gëm. non non gëm ko bañ a gëm yàlla nañ jik waxi nit. waxi nit yàlla nañ gëm. dafa leer kon ak Serigne Touba. amiin yàlla bu si cat dugg daal yàlla ñëw si jàmm mu fekk ko si jàmm yaa ngi dégg. enjoy suñu victoire enjoy suñu coupe. allez les lions. allez les lions dafa leer dëgg neexul. micro bi na jege ci moom. ñooy woon fii si Pikine ñu gis ambiance bi drapeau yëpp ak xamb na neex na dagal na naka nga gisee suba final bi. dama tax ba tuuti yaakaar. final ba sonn. gars yi di xaar coupe bi pendant ay années. ñu fexe ba am mais bii moom wax dëgg yàlla population bi yëpp génn nañ. ñi ñëpp génn nañ mais ñëpp génn ñu ñaan ah yàlla defal ñu tawfiq. amiin waay ci barke Seydina Muhammad. kon bi yëpp kontaan nañ ci ñoom. dugg nañ kër yëpp ñoom ñëpp ñu génn seen xaalis. ak seen ñaan jox ñu mu tax TikTok. macha allah yàlla na yàlla defal jàmm defal ko ñëpp. laajal xale bi. Cheikh waxa. ci loo nekk. yaa ngi si jàmm. da ngaa góor de ah.
nan nga gisee final suba bi. ñu ngi jëm ca kanam. ca kaw ca kanam. waaw dee leen ñaan rek parce que ñaanu xale kenn du ko xeeb dee leen ñaan yéen ñëpp dégg nga. jële gi. Sëriñ Ndiaye suba ngay xaar da nga koy sakkanal ba suba de wàcc leen télé bi. dañuy jël coupe bi. wàcc leen tali. ah kon ñoo ko gisandoo xale yi ne dañuy jël coupe bi ah kon yal nañu yàlla may. amiin. laajal sa waay fii Sénégal. laajal sa waay. kii. naa def maa ngi fi rek madame. yaa ngi si jàmm. maa ngi fi rek alhamdulilah. ça va alhamdulilah. nan nga dundee suba bi. waaye kontaan rek instant yi di préparer pour takk drapeau instant yi. ñu takk drapeau yi ambiance bi. waaw gis nga de bëgg ndam rek. bëgg ndam rek. bëgg ndam rek. incha allah suñu borom dina yaakaar. non bu ñu amoon yaakaar di takk drapeau. waaw Mbacke Serigne Saliou Mbacke. bu ñu amoon yaakaar di takk drapeau. le moment ou jamais. non suñu Aliou Cissé. non Aliou Cissé moom li ñu koy ñaan moom bu mu teg bii passé. mu tegaat ay baal ñëw. nañu baal ak wax nañ ko lu ne. waaw sonal nañ ko de. sonal nañ ko nag surtout Sénégalais yi. mais lu mu teg bii passé. na ko tegaat bu ko tegaatee. parce que Serigne Saliou Mbacke. bara premier mi-temps gars yi dugal. bu ñu see 10 minutes ma dugal ko ñaari suba maa la ko wax suba 2 heures ñëwaat fi ma gis loo xam ne mosoo ko gis ma teg fi benn séeréer musique di yëngal koñ bi dafa leer ko du yomb. ndam rek aja ndam Sénégal